ñi am permis doon ay apprenti nee nañu ñi am permis auto école mënuñoo dawal ay profane lañu ñiy jàngale auto école. nee nañu ñi am permis te awuñu auto école duñu ay professionnel. donc on a un problème ci automobile ak ñi muy dawee Sénégal. voilà la réalité ah boo demee ci dëkk bi ñi yow auto école nee nañu ñi jànge auto ci marche à pied. duñu ay professionnel ñooy def lu leen neex. ñi nga xam dañoo jàng auto ba man ko. yow bu ñu dajee yow ci tali bi ngeen am benn dana mënoo dawal waaye wàcc bees nga profane nga donc on est tous des profanes alors. la mooy suñu problème yenn saa ñu tuumaal ko infrastructure comme Gora Khouma tali yi xat yi lay joytu il a parfaitement raison parce que loolu facteur la ci mais tali yi xat yi li muy bari accident Ila Touba bi xatu la ko ëppi accident. waaw. donc contradiction bi am ci accident yu bëri yi am ci autoroute bi. mooy mettre en cause réflexion bu Gora Khouma mini tali yi dafa xat. booy romante seen diggante ñaari oto yi li ciy dox sax du ma 50 centimètres mais accident yi am ci tali yu xat yi léegi moo gën a néew accident yi am ci tali yu yaatu yi. ñi am permis auto école ñooy professionnel. ñi amul permis ñi am permis te amewuñ ko auto école ñoom ñoo jàng métier bi normal yow mi ko amee auto école profane nga. kon ku mën a dawal. moo jaaxal ñëpp. waaw comme yow kenn ku nekk fi nga amee permis. beneen wàll wa nee na mënoo dawal. ñu ni tali yi xat yi mooy sabab accident yi léegi accident yi ëpp na ci tali yu yaatu yi kon facteur bi nag facteur humain la. kon problème bi kii dawal oto bi la à part dogalu yàlla. man nag dama ci jiital loolu toujours accident dama ci jiital dogalu yàlla waaw man bi may gën a nekk ndaw daanaa def émission di dal ci kaw chauffeur yi bu baax. bu accident amee wala ma dal ci kaw transporteur yi bu baax bi accident amee et dama sama benn baay bu dëkk campement ngi wax Baye Birane Ndiaye ñëpp xam nañu ko. c'est l'un des meilleurs ci ñu dàq dawal kaar dem ba nekk mag musta passé 80 ku mu jàngal oto loolu nga seede ci moom. musta passé 80 boo yàkkamtee wàcceel la lay wax jëkkantewuma damay yóbbu ay bakken responsable la mais bi mu nawee génn àdduna ci otoom la toog ba ne oto saaran fekk ko ci otoom mbëkk ko ci côté bi mu nekk mu faatu. moo tax oto moom toujours del wax rek accident bu amee. lu mën di am. del wax ni bu jiitoo dogalu yàlla ba noppi man depuis deewu Baye Birane ci oto. laa ni man dootuma mukk taxe kenn ci accident lu dul ni dama ci jiital dogalu yàlla ba noppi d'accord mais ci biir tuumaalante yi kii mun naa dawal kii munta dawal kii profane la kii du professionnel tali yi moo xat léegi accident yi ëpp ci tali yu yaatu yi ginnaaw dogalu yàlla kon facteur bi yëpp facteur humain la daw loo mënta contrôler daw lu jaaduwul daw di nelaw te doo taxaw daw nekk ci sa téléphone et cetera bari na li nga xam ne moom mooy sabab accident parce que yii ma la wax ni benn bu mu ci doon boo yàggee dawal oto mus nga ci am benn bis boo xam ni yàlla la neex mais kon nga def njombe comme tout le monde mus nga sëgg ci sa téléphone ba am lu la bett sa oto mus nga di dawal di dajjantu ba am lu la bett nga tiit mus nga mais xam nga toujours ki def accident nekk victime du moom mooy expliquer lu ko sabab ki def accident sax te nekkul victime sax souvent du nangoo wax li tax accident bi am xam nga doo def accident ni damaa nekkoon sama téléphone. doo def accident ni dama doon nelaw. donc yii sabab accident day xaw a jafe. donc li may wax mooy ñi nekk ci auto école avant ñuy existence auto école di am avant existence auto école di am dañu doon jàng métier di dawal ay oto donc ñi ñuy wax ay profane wala ñi ñuy wax duñu ay professionnel ci wàllu oto ñoom ñoo fi jëkk a dagal métier dawal oto donc auto école yàggul mais nag secteur la boo xam ni dafa am ay chef d'entreprise yu ci nekk yoo xam ne ci seen permis yooyu nit ñi di ñëw ñu leen jàngal ci la ñuy amee seen wërsëg dañuy jënd oto def investissement am ay bureau di jënd carburant xam nga ki lay jàngal oto pour nga am permis
mu laaj la 100 000 francs pour nga am permis muy jënd carburant di def ci otoom. di la former ba noppi di fay bureau pratiquement 100 000 francs yi amu ci bénéfice et pourtant c'est un chef d'entreprise. donc moom itam lu ay élèves am gën a bëri mu gën a baax lu mu gën a mën a daganal métier daf koy daganal mais c'est-à-dire gëw ma ni accident yi dafa aju ci kii dafa def yoo ci dem rek day am ay particuliers yi ñu koy dawal en général ñi ci ëpp seen formation auto école lañu ko defee c'est exactement ça foog ñu nangu loolu. am na ñoo xam dañuy jàng métier oto ba noppi ba qualifié bu mën a dawal normal soo ko dem ci auto école inscrire pour def am permis ci yoon boo xam ne dafay légal loolu itam gis nañu ko donc jàpp naa ni moment la bu ñu war a waxtaanee ñoom def seen contribution comme ni ñu ko defee loolu jaadu na joxe sa avis ci secteur bi ngay évoluer bu fekkee am na fa lu doxul loolu lu jaadu la mais defal ko nëpp itam lu jaadu la parce que association ak organisation yi gën a bénéficier wu ci wàllu transport. kenn gisul benn démarche bu ñu def à part ay petits caravanes yu ndaw pour di sensibiliser nit ñi ci moytandiku leen accident wala def benn bande annonce publicité bu ndaw jàllale ko ci quelques télé moytandiku leen accident mais jàpp naa ne li ëpp solo mooy kenn ku nekk nga jàpp ni responsable nga. oto nag yi fi jinne la. oto nag yi fi seytaane la à chaque fois accident di am daf lay nax. moo tax nag lu ñu ko mën di interpréter ak fu ñu ko mën di yóbbu nañ ci jiital dogalu yàlla d'abord n'empêche nag li ñu def moom rafet na li ñu def am na solo booy évoluer ci benn secteur jaadu na nga def ci póotum biir nekk ndëpp def ay résolution proposé ne xëy na nii bu ñu ko defee say nattangoo yi ne ci beneen dëkk def ko ñeneen def ko dina mën a indi solution ci liy wàññi accident yi comme ni ko ouvrier yi nekk Saint-Louis defee woon mos nañ fi def benn forum bu am solo boo xam ne ñoom Saint-Louis dañu dem ba remarqué nii xale yi am qualification doon ay carreleur ñii doon ay maçon ñii doon ay menuisier léegi secteur bi yooyu yëpp doon ay formation professionnelle mu ngi commencé raaf ak ay ndaw alors ñun ñëpp am qualification mais bàyyi nañu seen métier dem di dawali Jakarta Khalifa loolu ça mérite de faire ay débat ay rencontre ay forum daanaka kenn du ci wax. lan moo tax facilité am. ba tax Sénégal ñu bëgg facilité ba Sénégal commencé di ñàkk main d'œuvre Khalifa est-ce que xam nga Sénégal dafa am problème main d'œuvre Khalifa est-ce que xam nga am na ñuy xëy bëgg ku leen defal journalier. ci liggéeyu maçonnerie wala carrelage wala yeneen ak yeneen dañuy am problème est-ce que xam nga ay menuisiers yoo xam ne dañuy soxla apprenti dañuy am problème am apprenti. et que lu mën a ñàkk la. mais parce que booy yi. li ñuy ñëwee pour jàng métier menuisier. bëgg fa def 4 ans 5 ans pour qualifier. mais bàyyi gis nañu seen benn ndaw bu yor Jakarta ñu indi benn course ñu fay ko 2000 joxaat ko 5000 joxaat ko nangam bu ci bëtam tegee dootul eggale métier ba. xaalis bi lay xool donc rencontre boobu waa Saint-Louis defoon dafa am solo dañ ko war a gën a vulgariser ndeysaan médias yi benn yoon donc lañ ci wax bàyyi ko et pourtant dangereux boo xam mu ngi get Sénégal tey. parce que ni mu amee Saint-Louis la amee ci yeneen dëkk. tey dëkk boo dem ñun suñu ay génération xale yi li ñu doon xënte mooy jàngi métier ak jàngi école ku jàngiwul yaa ngi jàngi métier mais tey xale yi métier ñu bëri ci ay dëkk suñu village yi métier nekkatul problème ci ñoom. xalaatatuñu sax xëy liggéey seen xalaat lu ci nekk sañse dawal Jakarta immigration phénomène immigration nag moom yal na ci yàlla musal Sénégal. c'est-à-dire gis nga waa diaspora bi nag maa ngi leen di ñaan gis nga influenceurs yi nekk à l'étranger comme bu ñu waxee ñu dégg leen nañu contribuer ci liy tax ndaw yi toog Sénégal Khalifa saa boo gisee benn moodu bu tabax kër. am na 10 Sénégalais yu demul fenn tabax kër à l'étranger du Eldorado nit fu mu nekk day xalaat am plan de business mën a liggéey pour mën a teral boppam loolu moo tax association auto école yi nii association carreleurs yi di def ay ndaje pour gën a dooleel seen métier pour ndaw yi mën ci toog parce que Sénégal dafa soxla ay main d'œuvre Sénégal xam nga démb wax nañ ci lu yaatu ci wàllu formation professionnelle. bi ñuy wax petites et moyennes entreprises lan moo tax du ñu jàppee patron wu mécanicien tôlier tailleur yi ni ay chef d'entreprise lañ parce que dafa am benn formation bu mu laaj boo xam ne defaguñu ko par exemple boo jëndee lu ñu importé finesse bi muy am
xëy na fii Sénégal ba léegi dese nañu ko. mais am nañu ko man gis naa benn menuisier bu tudd Alex moo ma defal sama plateau yi nii kooku day defar ay cuisine ñu koy exporté di ko yóbbu France. bu ma ko woowee léegi mu dëggalal ma ko loo xam man maa ko fekke mu leer ma naññ mu defar cuisine ñu exporté ko Sénégal dugal ko conteneur mu dem tugal que tey ñu mel noonu nga xam ne mun nañu job yoo xam ne mun na concurrence ak yu jógee à l'étranger ñooñu dañ leen a war a gën a valoriser. parce que loolu mooy problème ouvrier Sénégal formation moo des ba nga xam ne finition bi day xaw a des ci côté yëpp côté boo laal noonu lay demee mais bu ñu fexee vraiment ba ndaw yi mën a toog fexe ba secteur bu nekk ña fa nekk xool lu ñu mën a waxtaanee secteur bi pour trouver ci solution Khalifa defe naa ne c'est une bonne solution.